mbokk yaangi bayyi xel seen bu am solo bi di Ken Bugul TV mi dox lepp lo xamni da fay yeungu ci actualité wala da nga bëgg xam lepp lo xamni mom la Ken Bugul di liggéey bép œuvre Ken Bugul mu Cheikh Seydi Mohamed Moustapha Sy di nga ko mëna fekk ci seen bi di Ken Bugul TV naka nonu yeen ñi nga xamni da ngeen bëgg xam lepp lo xamni da fay yé doomu adama di dox ci actualité di nga ko mëna fekk ci seen bi di Ken Bugul TV bo bañé ben vidéo rëcc la ci Ken Bugul TV bëssal cloche notification bi nga abonné ndax bép vidéo buñ fi def rek nga mën ko jot Ken Bugul TV mi dox ci bëgg bëgg askan bi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mbokki internet yi nga xamné ñoo baxoo di and ak ñun ci waxtaan yi ni Cheikh ak Ken Bugul bu Cheikh Seydi Mohamed bin Moustapha Sy sa yi mu jakkarlo ak mom mu xoos bu baax ci xam xam xoos itam ci jangaro yi nga xamné bokku na ci jangaro yi gëna tepp té mom mi mu bokk ci ñu mëna jëflanté lool ak jangaro yoyu nga xamné dañu dëgër bop loolu mom xamess nako légui kon nak tay fas nañu yéene waxtaan jigéen yi nga xamné dañu am jafé jafé ci sey mo xam ñu musta dégg al khayri la wala ñi nga xamné dégg nañ ko ay yoon waye musuñu tok ci sey dañu wax itam ci jenn gantax guñu wax kel gëneelam ak itam ay loram waye bala bobu Ken Bugul ma ngi leen nuyu serigne bi ñi ngi leen nuyu di la ziyara di la ñaanal ngono jamm ci katunu yalla jërëjëf jërëjëf ko la xam xam na ni da ngay top actualité ndax itam ñi lay suivre amna ci ño xamné lu ci nekk ñi ngi xaar nga wax ci sa xalaat loolu lu am solo la ñu gis ni couvre-feu bi nga xamni mo sonalon askan wi donte ni xex febar bi di coronavirus mom moko indi way gis nañu ni président dindi na couvre-feu bi ak yenen ak yenen lan mo ci sa gis gis ci sortem bi mu def wa xam nga lam la waxon ne la jamono sakke pexe lañu toll te il faut sun bulate me atahabba wolof day wax na jenax da fay bari pax wa mi ni doxal buñ xamut fuñu jëm faaw ñu sakke pexe ndax japp nga population bi otage ngir jangoro solution amul nga libérer cette population bi solution amul mais nañ poser nit ñi lan moy solution bi moy dello doomu daari ñukkal te neexal xalé yi nga xamne mësuñu gënt xalé bu xamugul gënt moy kan moy xalé yu mësul xam luy jigen xamugul sobe yobul len ci daara yi ñu istaghfiru rabbukum innahu kana ghafara suñu kanam borom ni borom indi yeureu mene suñu rew ndax fiñ toll ñepp la metti bu re fajkat duggu nga ci kam bu re médecin duggu nga ci kam bu re entreprise duggu nga ci kam kon sak pexé jot na té li trouver solution lepp moy tawassulu ci sang bi di ya rasulullah mo dama wax ben mbokk mono dama bëggoon nga deyma ban tour yalla ngay jëfëndiko manako 99 tour yalla yi de amna yu ma ci gënoon min lool diko jëfëndiko way lima ci lamb lepp bima démé ba ci biir dama xamné am kilifa mo gëna woor billahi lati la ilaha illa huwa budul salatul fatiha jahrul kamal wessu moko ci wër lumay rek la sa la koy reglé sama njabot ak jinsi ma yor sax ci jahurut kama la len noté lu ma la xew sang bi di ya rasulullah rek tawassul ci mom matna lu ne connexion matna lu ne ci barke kilifa rek kon nak bala bi yalla borom bi genn ko fi waye nak jamono sak pexe lañ toll njubadi da fay wara jog bew da fay wara djok ndengteef da fay wara djok ñu fal mawadda ak rahma dawal yeur meuna ci kanam jamm bayyi xelu jamuri te ñi ci prison yi ñu gën bayyi xel bu baax ay gor rek fa nek ay garmi rek fa nek ñi jamono mo deung seen kaw way du seen njubadi ñi loxo bu neew doole mo len fa yobbu ñi du suñu njubadi ta wax na la ki jamono deung ci kaw dañ ko wara jox ay orientation ngir mu genn ci lool ki jamono da nga ci kawam la wax de kan moy ki jamono da nga ci kaw
moy ki nga xamne njumte mo dal ci kaw muy ndox ndox du wess ku ne nit ray na fi ginar def ay atikaso yi nit digel fi ay milliards te defut atikaso yi kon ana yarhamu llahu yarhamu llahin ta faw suñu ñi di indi yermane yalla wacc yermane ndax mom moy fa'alul lima yurid budul mom dara du dox mo raf sayyidna suleyman bimu djume wax balkhis ne ko ñewal ngeen su jotal ma sen kanam mu nako dedet man ak yow yeb rabbul alamin azim lañu rus jotal ndax mom moy fa'alul lima yurid kon yermane dafa wara juddu wat njub dafa wara juddu wat deug dafa wara juddu wat yi dess xewi fen dafa wara xewi njuba di xewi waru xewi jerejef ma sha Allah way ken bugul tay dina la lacc ci ken bugul tv ken bugul tv bi mu juddok legi amagul ñetti wer ndax avril bi ñu wessu ci la juddu ñaari wer la ak ay bes ñu gis resultat bi mu def newna chaîne bu ko def ci Sénégal ci dir bu gatt nga am ñaari juñu nit yu tek yu abonné ci yow ak itam lu upp 75000 vues manam lu upp juroom ñaar fukk juñu nit xol nañu sa vidéo yi ñu gis la itam nga jël auto bo xamné ay millions lay jar nga jaglél ko ken bugul tv mom lañuy seen non ñu gis ni ay nit ñoy jël seen xaaliss diko jëndé pass internet ngir ñu mën di top waxtaan yi ngay def ci télé bi ndax liñu gis moy fu ken bugul nek nit ñi dana len jaral lool fu mu genn itam nit ñu genn and ak mom lan ngay wax ñi nga xamne ñoy bayyi xel chaîne bi wa di ndokel bu baax baax tay sante tay ñaanal ñi nga xamne fu ken bugul nek ña nga fa fu ken bugul gantal ñu jox fa kon ciofel mo doxul jamm waye mbolam ñi nga xamne ñi nga abonné wu ci ken bugul tv yalla na borom bi katanal len bu don sax 5 francs connexion yiñ ci jël diko consommer à cause de ken bugul tv yar na borom bi remplir wat len ko ci barkel ndax man nako sañnako ndax nit ki ñaar lañ koy fonké ñaar lañ koy jappé ñaar lañ koy bayé muy cadeau dembam wuté cadeau tay té man luma jagal ñaar la luma ñak xagné ma nga xagn sama worom waye lu jakk ci man rek ñaara ko jagal barki kilifa ak borom bammel ndax ki def ci man yar bama mëna jariñ sama rew grâce mom la a cheikh sayyid mohammed el mustafa waye nday ji xari 49 ans wajalon sama dom momit gatti ngalama kon mbolam ñi nga xam ñi ngi visite ken bugul tv yalla bu ndaj ak ñakare sen aduna yalla borom bi tegg len bepp luy natt ak bala sopp na len lol japp len teur baye rek man ak ñom ba feneen ak feneen inshallah ci katunu yalla te dina am parayuma di wax lu dul deñ xayal ko deg seere nek jerejeuf kon nak yeen yi nga xamni abonné gu len ci chaîne bi dawal nga abonné gaaw ndax itam jamono yi di ñew di ngeen gis yeneeni programme amati solo lol ci chaîne bi di gën bugul tv kon nak ñu rambal dem ci walu garab yi kon nak ñu rambal dem ci gantax yi ndax bari nañu xamni lolu rek lañuy taxerlu ci yow tay ñu jël garab bu ñuy wax kel lan moy ay ngeenelam wa kel mom garab bu doy war la en même temps bante bu deugar la yor nak xagna bu dé ci pencum worof wala aada lañuy wax la ñi faral di toy dañuy jëfëliko xass bi ngir wër ñi di jëfëliko xewer bi ngir wër waye mom kel ci bopam ren bi am na ñariñam xass bi am na ñariñam xob bi am na ñariñam bu dé ren bi dafa am doole ci walu duma ak xex karangi ci kaw faaw nga am ñent yu jam yu bokku pousso lamset pontu ak iller buñ bay ci war ba mu dam
xandar bu dam mo ci waro wacc na mo taxit ranam am jariñ fofu te sokay jënd kenn duko jënd besu alarba dede al yawm al isnani lañ koy jënd mi besu altina sokay jënd faaw nga yene ka saraxu dal ci rax ñett façon ni ngi koy sarax dañu am différent âge sokay genn sakki pex bo xasse ba ag ci garab bi li nga def jatt ba ko rek tek ci wa samu tajri lil mutakhir la dalika taqdiru qasul delu suwat bo min xere hasidin nangam ak sangam ak sangam fa say fi kum la wa samu alim nangam ak sangam ak sangam sangam bo xasse dag garab bi gas ko bu yind ren bi ken du ko yekati sagaru sil makhab bi ngoy takke bo mu ngay dire ba tak dugut bi auto bi tak souf malu takati saxu diko dir ken du ko yekati bo len nit di lal nga deg ci newum jall billahi la ilaha bu day qasb dafa am doola ni sel wen di metti taw wala ñi nga xamne dañu nampal xalé bam gal sen kaw ñu sen wen da fay niwi am nit dafa am doole ci jigen bu seyte du am banex dafa am doole ci benen côté ci jigen bo xamne tok ci sey da ko teuk sey bu mu tok dafa jox qasb la ci am doole il faut nga boro wax sagaru taytu indi am khas bi boy ko khasum pex wa khasum seng boko khasse tay ci indi lak ko ba mu ñor dang kay tay ci indi jaxaso ba mu ñor kenn duko debbu ci gën lak bu mu ñun kuku lay nek amna ayat alquran yokay moñale ayat bu nek 99 do wara nek nga rat ko ba mu fenn jigen buy baña tok ci sey wala amul sax tok ci sey suko jeufene ko sey bu mu dem tok ci nala goro xex et s'en fou na ñeuke nang et s'en fou rabbul atana azim rek mais ci kaw nga fek nga bëgg sey ta baña fal ay pexé ya goma ci kaw na fek nga bëgg sey ta baña fal ay pexé sey du détail da nga wara am ku lay lay le mais bo falé ay pexé djullu la nga defaru ndariñ rek ngay bëgg wal hiya subillah way bu dé xobbi timit dafa amat pouvoir ci benen côté ñi nga xamné méthode bop dafa leen ndarké rap ta du leen bayyi am ñu koy jëndé ko ko duma ko wax ni faaw lu nit di détruire da koy récupérer du adab ma ngay tuddu la ak bu mbamu ngonko ñam ñaan ngay bolé ut malikal juroom ñaari mètre fondel bu mag ak bu ndaw sorox ko goor gu la mat bay japp waxta heure be sakki pex lu ci laxasu dina bay ou pas mais da ngay bay waye jam rek la ku tak la waye encore une bonne fois ndam neeku ci loxo ken bëggul ci loxo suma borom la nek lu am mom la lu gantel ken bëggul la jërëjëf kon bir yi leer na waye wax nga ba tuddu jigen ñi nga xamne dañu am jafé jafé ci walu sey ñi nga xamne mënu ñu tok ci seen sey lu yagg waye nak amna ci jenn walu jo xamne dañ koy jiñ gor ñi wa daf ci rax parce que parfois nga gis ñaari couple yo xamne xanaateri depo wul complication am fofu wa rek ku gatt gis gis ngay dem fekk ben majuub jien bu toor wala ben oustaz mar mbay rek ñanu ko defal ma li saxara ci sey bi mu ne ah yow xana li seto ko fasé ko té mom ma djob djémi lay wax fasé ko bo ngay fasé mu koy tak ndax lu la yakandi ci yow au lieu mu trouver solution sak pexé fasé ko rek la lay wax paré ci parce que baxul té boy faté 2 semaines mu samp ngoro kon njubari dafa wara djob fan dafa wara djob wor dafa wara djob ñu tax ci deug ak njub parce que lum la mayul du lu ko xagn waye bepp jigen bo xamne tok sey dafa complication am jafé jafé ndab bima la wax bu ñul ko kubi il est mieux ndax fan la joggé bu ñul tim xass la joggé nek bant ñu xass la nga toy xep ñu wër la ci kër ba nga fenn ñu lak la ba nga ñul nga soko mëna dem jariñu dil jariñu no ba ngay nekam xass deret da fam fu la jaarale
moy lama waxone ciak lata muy jek ci batu jongoma weñ da won dañ ko sok def ko nan xeliko mu soga nek takay jek ci batu jongoma motax garam bobu timi fofu lay jaar ndax jigen bi beug tok fa nga wajal ko xayal ko deg seureu jerejeuf kon nak yow mi diko setan di jigen dama sa am jafé jafé bu ni mel bul ko yexé lagal gaaw nga ñew fi ci tableau tuawon nga fekk ci fi ken bu gul bu cheikh sidi mohammed ibn mustafa si di nga am sax lu kawé sa ndort inshallah ndax kat gisaguma ken ku am soxla ba tawat ñew ci yow te amul lu kawé ndortam ndax bari na ñu tawat wala ñu am ay jafé jafé ay ati at waye bu ñu ñewé ci yow lu ëppul fukki minute dañu jot résultat bu am solo ndax waxna ni ken bugul bu cheikh sidi mohammed ibn mustafa si ku ko xam xamni jotam bari wul ndax duma tayi diko wax ko xamni ni la jiri ci soxla non la la geej ki soxla non la la all bi soxla lolou ku mu tombe ci yow ñak jot nga ne ci la waye bu mu te nga sol sa dal ñew fekk ci ko wa dafa am jige ñom la lay denc xam nga denc moy ben majob je sopu seynabu jamono japp ko wala benen asal masere sopu seynabu jamono japp ko mais faaw nga dem ci ken dugul bo demé da ngay fen pour am ndam fen bi moy lan dama bëgg seynabu de tak ko la bëgg way yow xam nga do ko tak fo mo la taxa jup mais bo demé ci seynabu mu deugal noy def la nga ñaan won pour ñu jox la def ko do ko dindi da nga fay baye dem seyni mu tok di xaar yalla rek ta xamul mom dañ ko dëj keneen ku ñew du tax moy duma ko lek waye keneen du ko jariño ah mom lañu waxe moy baatu duma ko lek keneen du ko jariño moy da nga fal sa nafs mi baye waxel ki la bind ta nafs mi liko neex rek lay conditionné wu mais est ce que yar nga sa nafs wu sa bakkar ba mom dula diriger mais yow ya ko diriger est ce que yar nga sa nop ba lula nga wara deg ndax sey bu ko yalla daganul wala bu ko yalla dogalul nit munu di dara wa mais legui ndax da ngay ñew tuken dugul rek nako dama bëggon sama digënté diw source bi la ngay xol ba paré moy lan moy yow ban intention mo la indi ba paré boy fa da xamna bi nga jëm sorul ci yagalé lolu ay jinné duko joxé en pétaw du lako jox faaw nga am ko équilibre mengo ak yow jamono dila jox lu dul deñ té sañu la fenn mais yow doko sañu fenn mais bu ci mëna nek solution amna ci carton yalla motax bép nit bo xamné sëriñ fassal na la sa jabar bu ko def lank lé ku ci mënul tok té sañ nga bay mais bul baax ci sama serigne nenama diw moma wal tanke nga man muma am dara dañuy fenn rek serigne ju beuri ñoo tassay jamuri ndax diw yaangi nekk do am dara jigulo te mom so wala wax sa xam xam ko di la jox yow ay orientation yow nga diko gëm bala mu lay jox orientation mom na xam na no sa xam su waxe na ñu na xala bi waxati na ils sont fous waye bu ci am solution amna ci carton yalla jam rek la nak waye jamono sak pexé la toll ndax donné bi mako chanté yagal légui sak pexé la toll té moy lu teuf faaw ma la jëndiko ci katunu yalla ci katunu yalla jere jeuf yow mi nga xamné sa yaram dafa dis mo xam jangoro la ci feñ ci sa yaram wala sax mu don lu neub ya xam sey mbir dafa teju mo xam ci xel wala ci wërseuk ak itam ki am jafé jafé keuyit mo xam ci réew mi la mo xam ci biti réew gawtul ndax ken bëggul bu cheikh sidi mohammed ibn mustafa si ñi ngi fi ngir taxaw ci sa soxla bobu ndax li sa soxla junni nit jaar nañ ci mom mu fajal len ko ba tay reccu ko ben yoon jeureñu wa xana tay bak tay ñaan rek ki ma amul ku dul mom mu di cheikh sidi mohammed ibn mustafa gor la garmi la sang la yalla borom bi dundal ko junni at yu and wër ak katan ak borom xol yi ko koy yene te señu xol gantalul ndax dundam sak la ci umma islamique wa ma salika ala laybi hasisin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
mbokk yaangi bayyi xel seen bu am solo bi di Ken Bugul TV mi dox lepp lo xamni da fay yeungu ci actualité wala de nga bëgg xam lepp lo xamni mom la Ken Bugul di liggéey bép œuvre Ken Bugul mu Cheikh Seydi Mohamed Moustapha Sy di nga ko mëna fekk ci seen bi di Ken Bugul TV naka nonu yeen ñi nga xamni da ngeen bëgg xam lepp lo xamni da fay yé doomu adama di dox ci actualité di nga ko mëna fekk ci seen bi di Ken Bugul TV bo bañé benn vidéo rëcc la ci Ken Bugul TV bëssal cloche notification bi nga abonné ndax bép vidéo buñ fi def rek nga man ko jot Ken Bugul TV mi dox ci bëgg bëggu askan bi.